asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyaat bu baax a baax macha allah ñu ngi nuyu nag kilifa diine kilifa aada di nuyu itam nag képp koo xamante ni rek yaa ngi ci hôpital yi ñu ngi lay nuyu di la ziar di wax di leen ñaanal yàlla suñu borom may leen wér ak gudd fan di nuyu nag waa réew mi yépp di nuyu itam nag ki nga xamante ni rek mooy suñuy waajur ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di wax ni nag ñu ngi waat fii nag ci Semo TV nga xamante ni ñëwati nañ ci émission bu mag bi émission bi nga xam ne li ci diaspora nag ñëwaat na tey ñu ànd ci nag tey ji ak ki ñu ci daan feggoo rek muy Mamadou Pène ñu ngi koy nuyu bu baax Mamadou Pène maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Aram Fall maa ngi lay fay di la ñaanal yàlla jàmm ak salaam di ko ñaanal réew mi yëpp di nuyu waa réew mi yëpp di wax ne naka comme ni ma koy waxee tout le temps rek boo jógee si àll ba ñëw si buntu kër booy fëgg buntu kër ga ngay fëgg muy son excellence monsieur Macky Sall ak soxnaam ñoom ñi nga xam ne ñoom lañu yàlla dénk fii si Sénégal ñuy si bopp réew mi di nuyu ñi ne si réew mi yëpp di ñaan yàlla na jàmm am si réew mi ndax réew mi ñu situation yi ak yeneen yëpp ñun ñoo ko bokk kon nag duñu bëgg réew mi am jàmm réew mi yàlla na si yàlla def jàmm te yàlla na si def jàmm ndax jëmmi nit ñu baax ñu fi nekk waaw macha allah Mamadou Pène ñëwati nañu feggoo saa su ne dafay am solo bu ñu feggoowee waaye nag tey jii dañoo amati nag ki nga xamante ni dalal nañu ko am ki nga xamante ni réew mi ko ñor réew mi moo ko soxla muy ndaw réew boo xamante ni macha allah muy nag Mama Gueye tey moom la ñu dalal fii nga xamante ni li ci diaspora dama naan saa su ne dañuy kontaan di am mbégte di feggoo ak moom ci diaspora tey nag maa ngi lay nuyu Mama Gueye. waaw maa ngi lay fay Aram di lay ziar maa ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaan yàlla defal ñu jàmm te xam naa ni at bu bees bi lañ dëgmal soreegul kon yàlla na yàlla beesal yëpp beesal suñuy soxla beesal xéewal yi yokk xéewal yi donc di ñaanal yàlla tamit ñëpp nekk ci jàmm kàddu yi tamit fekk ñëpp ci jàmm comme ni ñu ko waxee rawatina waa diaspora ak waa réew mi di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yeeg suñu mbokk yeeg suñu frères yi suñu waajur yeeg ñëpp ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di am contentement wax dëgg yàlla ci bokk ci émission Semo TV bi donc di sant yàlla rek. nga nuyoo ci pulaar parce que ku ne xam na ne nag xaal pulaar nga gàttal ko rek daal di nuyoo nag sa mbokk pulaar yi. waaw asalaamaaleykum bandiraɓe on calminaama on beltanaama e kala to neɗɗo woni mi salmini ɗum mi juurima ɗum mbeɗa yonna yo Allah rokku en e juutde balɗe e mojjinde battane assalamu aleykum wa rahmatullah machallah mi ngi noonu saa su nekk rek noonu lañ koy feggoo te inchallah noonu lañ koy feggoo Mama Gueye Mamadou Pène da nga daan nuyoo bu am solo bala ñoo door nag di ci waxtaan bi di ci tabbi ñu bàyyi la nga daal di nuyoo ndax xam nga ni tey dañu bëgg a waxtaane baax ak bon nag laa bëgg nga fereñ fànc ko waaye nag nuyoo nag daal di dugal nag ci Semo TV. waaw asalaamaaleykum waa Sénégal. waaleykum salaam. asalaamaaleykum waa Afrique. asalaamaaleykum monde bi yëpp. lii may bëgg nuyoo nag yéen waa monde bi yëpp ñoo ko bokk Sénégal. Afrique. monde bi yëpp ñoo ko bokk ndax waa bitim réew ñun artiste comédien yi ñun ñëpp dañ ngeen noo bëgg te yàlla tax. waaye nag bu ñu nee boo nekkoon ko tey ñoo ngi toog fii si Semo TV. Semo TV nag waxoon naa leen lan mooy Semo TV ba si M bi nekkee rek la nekk Muhammadu Rasulullah borom miim Adam dellu miim del nuyoo ba ma doon nuyoo nag bee passé dama ñëw dugg si sama turandoo muy Rasulullah ma jàlloon si Seydi Aji Malick Sy waaye ba tey génn ma si Seydi Aji Malick Sy waaye dafa am koo xam ne sama xarit la mu bëgg ndeysaan fu may waxee di nuyoo li mu gën a bëgg ko nuyoon mooy borom télé bi mooy Cheikh Semo ñaareel ba di koo xam ni taalibe la si sëñ Mansour Sy di noyee sëriñ Mansour te sëriñ Mansour ku ko woy nga Seydi Aji Malick ku ko woy nga sëriñ Babacar ku ko woy nga Maam Abdou Aziz Dabakh borom xol bu leer ba borom xolu jamaa loolu nag mooy Pape Mbengue mi nga xam ne ndeysaan ku feebar da lay faj sa doom réer mu wax la fu mu ne nga dem jëli ko dëgg la kooku mooy Pape Mbengue bi nekk Yëmbal waaye nag damay ko booleeg ñetti nit ñoo xam ni bu ma limee ñëpp dafay bare waaw dafay bare sama doom Wally Seck si la bokk si nuyoo bi ma bëgg nuyoo sama doom Jaasu Sare si la bokk sama beneen doom si la bokk muy Souleymane Samba borom auto école la planète il faut mu wax leen ndax ñooñu dañu bëgg Rasulullah bëgg ñëpp sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Mansour si amata way Cheikh Mansour si ajara way Cheikh Mansour si teggi ni mbay lim sey nga neel maneesu ko
sikkim bi nañu ni doom ju baax siggal na ko Seex Mansour Malick Bakreeg dara maan aram loo kumba caam bañ pendaak Malick faa waddaak farma joo bëgguma pendaak ali booy misal sambay naar xaar yàlla mi des bopp coor ndeysaan Seex Mansour Malick nan leen siyaara ji ay jëloonu dem bu ndigg ci waawoon dëkku leer la aaso ko wax kaa ñu dem ci waawoon baatu diine woote na fa lampi diine takk na fa yoonu diine tale na kaay leenu jëfi ci waawoon niru mbaa gi taw na ko fa géeju leer gi baaw na ko fa gaalu sunna ko sena wax ba kay ci waawoon la soo gamoon nga teewe siyaar général daa gis mbooloo mu la waar dunuy Mawdu ji ko ko yor mooy sagu biir ti waawoon alim yaa ni ñepp ko jiin ndindi diine teeni galan kenn desul ko ñuy rëkk naan ñooy mbërum ti waawoon Mawdo teega feeru fa ñoom xalifa nga feeru fa ñoom soo maree ba naani ca mbay dootoo gëj ci waawoon gor si ñëpp a koy liiwaa dañu koy taamu xeeñtu si moom Seydi Mbay si mooy roy waay doona yaa ci waawoon mbay si daagu kenn yëngawul sampu mbay si kenn felul mbar yaa nga naan dawal bu ko laal kii mooy mbërum ci waawoon fajo aajo gaaw na ca mbay tiis wu dàqu gaaw na ca mbay laaj ko gaay daan di ke mbay fii ci biir ci waawoon yal na yàlla yokk sa leer mbenn boor yal na yàlla yokk sa leer maa nga ca taalibi sëñ Mansoor Si kuy jullit ak ku dul jullit boo ñëwee yëmbal Paap Mbeng nga faj na la li ilaa bi wala fi ngay faj leen xore si ngay faj naar Paap Mbeng li laa fi nga faj séeréer relate nga faj tubaab sitaay nga faj soose wasay fi nga faj pël fal yaabu doo nga faj tukulóor rabaasal nga faj lawbe bayti nga faj bambara lasi nga faj njaago ataam nga faj joolaa min juyin nga faj saraxule wa amaanoom nga faj ñoomin min xawfin nga faj xaasonke sorti bi sax faj nga sin waa loo dal waali sekk li ilaa fi defal nga olof waali xore si nga defal naar li laa fi nga defal séeréer relate nga defal tubaab sitaay nga defal soose wasay fi pël fal yaabu doo tukulóor rabbaasa lawbe bayti bambara lasi njaago ata moom joolaa min juyin saraxule waa maa noom ñoomin min xaw bin xaasanke soreti bi sax yaa ngi faj sin waay moo dal jee atu sare li ilaa fi jëndal nga olof kër xoleti nga jëndal naar li laa fi nga defal tukulóor rabbaasa nga defal lawbe bayti nga defal bambara njaago nga atta moom joolaa min jooyni saraxule wa amaanahum ñoomin min xawfin nga defal xaasonke sorotu bi nga defal sin waa man tax danga maa defal ñépp ci àddina waaye danaa waxaat jërëjëf Mamadou Pène masha Allah ndax dañu koo ubbee doo ko dog ay ca doguma ko miim adam dellu miim dee laay surux seex sumo miim adam dellu laay surux seex sumo kookoy Muhammadu Rasulullaahi Abdalaahi baayam Abdalaahi Abdu Mutalib ay baayam Abdu Mutalib Asim ay baayam Asim Abdu Manaaf ay baayam Abdu Manaaf Xusay ay baayam Xusay Kilaab ay baayam Kilaab Murata ay baayam Murata Kaab ay baayam Kaab Looy ay baayam Looy Xaalib ay baayam Xaalib Fiir ay baayam Fiir Maalik ay baayam Maalik Nadir ay baayam Nadir Kinaanata ay baayam Kinaanata Xusaymata ay baayam Xusaymata Mudrikata ay baayam Mudrikata Ilyaas ay baayam Ilyaas Mudar ay baayam Mudar Nisaar ay baayam Nisaar Maat ay baayam Maat Adanaan ay baayam
sallallahu alayhi wa sallam. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa macha allah Cheikh sama borom Somo TV merci. merci beaucoup jërëjëf macha allah man saa su nekk rek Mamadou Pène boo génnee foofu émission bi daf ñuy dugg jàpp macha allah ndax defe naa ni ki nga xam ne itam gis nga ko mooy Mama Gueye mi ngi toog mais xol bi daal dinay sedd glacé na macha allah Mamadou Pène ndax Seydina Muhammad muy lépp sallallahu alayhi wa sallam ndax fa nga yëkkatee ak fa nga daanalee macha allah kon nag daal di léemu nga jotaay bi waaye nag tey nag ñu waxtaanee ci bon ak baax ndax bon ak baax ci la ñu bëgg a dugg ndax ki bon ndax mën naa dem ba baax wala ki baax ndax mën naa dem ba bon ndax àddina bi ñu nekk itam léeg-léeg nga daal di baax waaye di nga dem ba dina la jëf-jëf joo xamante ni dangay dem ba bëgg a bon ndax nag bon gi sax jar na ko am jaru ko tey daan nañu waxtaanee lii ndax itam réew mi jaxasoo na ñi bonoon seeni xol am na ñagg-ñagg xol boo xamante ni nekk na ca seeni xol tamit jaxasoo na doy na waar kon nag tey daal loolu daal la ñu bëgg a waxtaane comme Mamadou Pène ubbi nga ci way wi ma daal di jox Mama Gueye mu xoolal ñu ci bon ak mbaax bu ñu paree nga farañ fàcce ko Mamadou Pène. waaw baax na jërëjëf Aram dégg naa la jërëjëf doyen Pène suñu idole suñu référence suñu papa suñu nijaay suñu mag ci lépp lu ñuy mën a def ci àdduna bi. waaw donc moom wax dëgg yàlla ku référé wu ci moom doo sonn. dëgg la. moom nag dafa universel. lii rek moo lay wax ne lii artiste mooy lépp. aar boo universel da ngay am chance. mooy moom tey ji moom waxuma la day dundal aar waaye day dundee aar. ndax lu tax ma wax la loolu mooy tey ji bu fee tëjoo sax fee mën naa ubbeeku. ndax li mu mën nii am na ñu ko bëgg te mënuñu ko. waaw woy Mouhamed bu ko neexee mu woy tarixe yëpp. tijaan murit kum ci laal nga yaakaar ni fa la bokk. donc loolu tamit c'est un geste à saluer da nga wax ñu baax wax bon Aram. ñaari affaire yu bokkul la. c'est comme nga ne guddi na bëccëg rek kon y a une différence. mais xam nga bon li tax mu doy waar. mooy boo baaxee sax dañ mën am na fu lay waxee ni yow mënoo cee génn wax malaat boo bonee. macha allah moo tax bon amul njariñ amul mujj. mais am na ñoo xam ni xam nga bon ak baax loo ci gis ak jikko la. léeg-léeg nga gis ñu la kii jikko ji ni mu bonee. jikkoom ji ni mu baaxee gis nga kon jikko la. comportement la. donc yàlla defal comportement bi gën nag mooy baax. mais léeg-léeg mag ñi dañuy wax naan. bu nit bonee sax bu koy kii dee koy encourager di ko motiver di ko ñaanal yàlla mu génn ci. ndax amaana bon gi mu bon peut-être nattu la. nattu suñu borom la. peut-être destin la. peut-être tamit moom moo ko yóotu mais li ci mën a am daal ñaanal ko yàlla dimbali ko mu génn ci loolu. je donne un exemple da nga gis koo xamante ni yàlla dafay dogal mu nekk ci loo xam ne lu saafaanoon loo xam ni l'islam bëgg ko diine bëgg ko sunu yonent bi bëgg ko yàlla bëgg ko mais mu mujjee fu baax donc pour ne pas bien creuser xel yi mën nañu dem ci fi may wax bon mën nga di bon ba ñëpp yaakaar ne yow mi mënoo wëlbateeku nga mujj baax loolu am na fi nga gis ñoo xamante ni wax dëgg yàlla du nu def lu dul baax chaque jour ci la ñuy xëy di ci dox di ci gontu bés ñëw rek ñu wëlbateeku def safaan ñu soppeeku dëgg la waaw léegi dafa amaan beneen appellation beneen version bu ma bëgg a wax mooy da nga gis koo xamante ni par exemple dañuy jékki-jékki ni ko mais diw Aram ma ne la Aram nga ne man la Mamadou Pène ku baax la de yaa ngi dégg nga ne ma ku baax la kon yoo la woon mbaax mais man ku bon la ci man. bon dafa bon daal di koy gàkkal. jeex na kon loolu ba tey nit ñi nañuy bàyyi xel ci loolu. nit maanaam nit mën naa nekk gaynde ci man nekk xar ci yow. mi ngoog de. lam may won du loolu la lay won moo tax bu ma neexee man ma tuddee ko. ñaari cër yoo xamante ni waa kay ñaari image yu bokk moo tax yow dafay nekk ci ku baax ci yow mu nekk ci bon ku ma wala mu nekk noonu lay parfois tamit nit mën na mel loolu mais li ci am solo mooy kenn ku ci nekk sa xol mooy sa référence. sa xol mooy sa idole. sa xol mooy sa arme. toppandoo bi ñuy toppandoo nit yëpp sa xol la rek. bu yàggee boo gisoo ñu naan boo baaxee ba yàgg nga bëgg a bon c'est parce que nekkul ci yow. boo bonee ba yàgg nga bëgg c'est parce que lu nekk ci yow. est-ce que xam nga ni Aram. aw ma xam-xam waaye jàpp naa ne dem Màkka. siyaare Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ñu fi doon tudd léegi. xam nga lu mu mën a soppi. tur la mën a soppi ñu lay tuddee Alaaji Aas mbaa Adja mais du jikko. mais fekk na jikko ji baaxul. Mama Gueye datal foofu ma ñëw ma dem ci Mamadou Pène baax ak bon
Modou Pène lañu bëgg nga farañ fànceel ñu ko ndax réew mi jaxasoo na. baax ak bon dem na ba si jamono léegi bii nit day juddu am ñaari tur pourtant turu yàlla bi turu biir bi turu yàlla bi mooy tur bi normal mais dañu lay tudde beneen tur maanaam turu xarit wala turu mbokk wala turu leneen baax ak bon indiwaat beneen mélodie mu ngi composé encore si réew ak yaru macha allah fa la composé ki xoolal fa Modou Pène génnaat. déglu baax li ma la wax waaw. comme nit dana baax ba yàgg nit dana baax ba mu yàgg mu bon dëgg la. boo ko xoolee si ñaari garab si ki baax ba bon ba pare bon laay dugg soo ko ñëw si ki yaru nga jut ki réew ak ki yaru damaa bëgg nga ñëw ko ci deuxième partie parce que c'est important. Modou Pène da nga dangereux. baax ak bon laa lay faram-fàccee ki baax ba mu yàgg mu bon mu ngi mel na tey xam nga bu dee fekkee ne Momo dafa baax mu am ay xarit yu bon chaque jour ñu ngi dugal si noppam wax yu bon wax yu ñaaw wax yu bon bu yàggee day jël loolu continuer ko dëgg la. muy indi comme li ma la doon wax si garab boo jëmbatee garab di ko roosee ndox mu baax ba mu neex la nga yebal xale ndax tayal xale bi dem di ko roosee ndoxum eau de Javel wala ndoxum kii garab googu du dund dëgg la. bon ñëw ne si garab googu dootul baax day bon nga ñëw si kii baax ki baax jukko yi ku yaru la yor macha allah. képp ku yaru sa baay ak sa yaay yar la si yaru yàgg da ngay baax continuer parce que loolooy dugg sa nopp moom ngay continuer mu mel na garab goo jëmbat si àll di ko roose ndox mu baax di ko roose di ko toppatoo bu yàggee dina màgg ba amee doomu aadama yëpp di si jëriñu moo tax ñu naan boo baaxee ñëpp la jur waaw. garab googu bu màggee ba amee doom ñëpp si jëriñu mooy ndeeti loolu moo wax la moo tax baax ak bon am na waykat yi dañu koy wax am na waykat bu wax baax bare bañ boneet bare bañ kon nag na nga baax te bari bañ mooy li gën xarit li la waa ji def ba tax nga di ko bañ loo ko bañ bëgg nit ki li baax li nga gis ci moom ba tax nga di ko bañ ndeyam a ko liggéey sa kër baayam ba tax du torox waykat bu woyow moo tax baax moo am solo boo baaxee yàlla dana la soutenir yonent yàlla Muhammad soutenir la sa tariqa yëpp di la soutenir parce que ñooñu ku ñu soutenir yàlla mën na la baaxee da ngay continuer baax waaye boo reewee di wax lu bon mag wax nga ne ko ay nangam waay fa seey wala ay wax yu ñaaw ñu lay ñaanal ñaan gu bon doo masa baax toujours si jafe-jafe ngay am parce que ñaanu mag ñaan gu bon si mag bu dalee xale du ko baaxul loo tax baax rek moo am solo boo amee doom yar ko di dugal kilim wax ju baax si noppam waaye comme jamono léegi nga xam ne da ngay jur xale mu dem ba tolloog ay 8 ans rek nga boyal ko mu dem dugaloo dootul am éducation baax éducation réew lay jël éducation lu ma neex def lay jël bu yàggee nag si bon lay jëm macha allah sant yàlla alhamdulilahi rabbil alamina li may wax saa su nekk rek gis nga ko émission li ci diaspora dafay nekk di waxtaanee li ci réew mi waxtaanee éducation waxtaanee ci mbaax ak bon ki baax ki bon na roy ci lu baax ba baax bañ a bon ndax boo xasee baax defe naa ni bon dina la jafe waaye léeg-léeg tamit nit dinañ la wax ci nit loo xamante ni day tax nga bëgg a bon te orkane yow bonoo au fond ci sa biir bonoo mais maanaam jëf di nga xam li ma bëggee wax dafa am solo li ma bëggee wax nii dafa am solo parce que tey jii ñu bari tey jii daan nañ jëf lu baax di def lu baax mais dem nañu ba nga xamante ni dañ ne ñun est-ce que bon gi arrangé wuñu pour ñu nit ñu mën a sax taxawee bon pour nag mën a taxaw ndax léeg-léeg ngay def lu baax yow ñi ngay defal lu baax du ñu gis ne yaa ngi leen defal lu baax ñi ngay defal lu baax dañuy defe ne ñoom maa ci yaay rek la ak maa ko yelloo maa ko moom far fos lay doon ki ngay defal lu baax day defe ne far fos la te fekk na du far fos ndax nit ki lépp looy jëf rek na nekk lu baax nga jëf ko ngir suñu borom ndax bisu penc yàlla moo lay fay ndax lu waaye liggéey fii dinañ la ko fay ëllëg kon baax dafa am solo mais tey jii bul baax ba ñu bëgg laa dugal ci mbon nga bëgg a bon ndax dama naan des fois ci jëmmi nit wala ci cëriñu nit bu ci jugé nit parce que nit des fois nga jugé ko fekk que au fond xol bi mu yor kenn gënu ko amaana boo ko jugé rek ci colinam ak nga jugé ko ci doxalinam da nga naan kii daal du référence du léeg-léeg nga gis koo xamante ni mi ngi yiw lool
ma magay léeg-léeg nga gis koo xam ne mi ngi yiw lool fekk la mu làmboo ci mbon maara de taal li nga wax léegi Mamadou Pène dafa am solo macha allah ndax mbaax daal dafa war a nekk loo xamante ni moo war a sax ci suñu réew mi ndax ki baax bu la nit ku bon fexe ba nga bon ndax bu la fexee ba nga bon dina la bàyyi ci mbon gi sa mbaax nag la nga baaxoon di nga bëgg a dabuwaat sa mbaax fekk mbaax gi romb na la kon nan defaraat jikko yi loolu itam dafay am solo bu baax a baax Mamadou Pène mooy loolu ma la doon wax rek dana baax dem bu mu jëm bon fekk booba bon boobu mu bon nit a ne si gannaawam di wax ba ñëpp bonal ko bu yàggee ba yàgg nag moom itam day mujj gis boppam dëgg la parce que ku ko romb ni mooy kii da nga mën a mu nekk di xuloo wala nga wan nit ginnaaw fekk yow yàq nañ sa der ci nit ki waxal nañ la loo xamante ni warul mooy jëw maanaam li nga xamante ni gis nga doomu aadama moo tax defal des fois di nga lakk ju bari ndax léeg-léeg nga nit romb la di dem fekk maanaam kaboon ñëw na yàq ko moom ba gay yàq na ko wax na ci moom lu ñaaw kooku romb la yow mi mu wax ci ñaaw xamoo nit ki au fond kooku romb la di dem nga ni ay yow aka baax nga ni muy jéem kii ni mu bonee mooy wax ja aka bon boo ko xamoon li muy def boo ko xamoon nangam te wallahi azim xamoo ko sax nag fekk moo la gën xool fuuf xamoo ko moo la gën fuuf dama naan mbir mi nekkul ci doxalin nekkul ci colin nekkul ci lenn gis nga ñit a ngi dimbali doomu aadama nga defe ne ñàkk fayda la wala nga defe ne manqué la wallahi azim du manqué du ñàkk fayda ma magay ñu daal di lay jox rek ci loolu ñu daal di nag dellu rési bu ñu fa delloo daal di ñëwaat nag ci waxtaan wi ndax daal day am solo ma magay dëgg la Aram ba tey damay delluwaat rek doyen comme tubaab dafa am ay mots yu muy wax naan ki sa sàmm se ressemble ki se ressemble se sàmm maanaam ba tey damay wax ci côté mbaax bi rek ak bon bi ci bi dama koy tënk foofu ci côté boobu mooy tey di def ne ay nit buñ dee ànd buñ yàggee ànd rek dañuy nuroo wallaay dëgg la nee na ay nit bu ñu nuroo jikko tamit ñoom dañuy ànd ñu nuroo jikko ñu bokk jikko ñoo mën a def ndax xam naa ni loolu sax yaa ma mag ci at waaye gis nga loolu ay nit bu ñu demee bay ànd bu ànd bi yàggee dañ naan ñaar ñi gis nga ni ñu nuroo c'est parce que ànd gi ñuy ànd la dafa dëggu léegi nag ay nit buñ dee nuroo jikko bu ñu nuroo ay jikko rek dañuy mën a def moo tax bu ci nekkee influence bu baax da ciy gën moo tax nit bu bonee sax wut ku baax di ànd ak moom bu yàggee tuuti influence bi day doon virus lay doon mboros lay doon bu ci xasee dugg pour mu génnaat dana difficile donc yàlla na ci yàlla teg loxo mais li am solo rek mooy nit ku ne yow yaa gën a jege sa xol waaye yàlla moo la gën a jege sa xol parce que tamit bu fekkente ni yow nit dañ koy dëkkalee ku baax nga bëgg koo bonal aussi tamit du mën a baax du mën a nekk parce que nit ñi tamit dofunu fii moom képp ku nekk loolu liggéey ku ne rek loolu liggéey gis nañ ko nit ñi teg nañ seen bët xanaa kay dañuy wax apprendre à laisser maanaam dañuy jël wala ñu bàyyi maanaam li ñuy wax nag toute vérité n'est pas bonne à dire am na ci dëgg yoo xam ne doo ko wax danga koy xam rek bàcca mais kenn ku ci nekk ci ñun xam nga ni baax daal moom mooy baasu doomu aadama parce que mag ñi fi nekkoon ñëpp baaxaleen may li ñu am te kay tey ji ku roy ci ñoom di nga gis résultat mais boo royee ci lu bon non résultat ba du baax kon yàlla nañu yàlla may ñu am dégg ak topp waaw donc yàlla defal ñu jàmm quoi ñu dellu rési ma magee ñu dellu rési rek bu ñu dellu see ñu daal di waxtaanee ko ndax dafay am solo ay ca ñu dem rési